bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baaraam bi nekk bës sem. rangooñi baadoola jooyi jirim mooy siim cerey buur. tey nag ñu ñëw ci épisode ñaareel bi muy rangooñi baadoola. ñi ngi tolloon ci fi Baay Sàmba doon waxe Majaañ nag dañoo toll ci njaboot gi danoo war a xam ma xamal ma war leen a xamal waaye nag waruma toog seetaan mbir moo xam ne xam naa ko bu boobaa sax yeddaange war na ma cee dal. bi mu waxee ak Majaañ ba noppi Majaañ daldi aalu foofu daldi ne ko waaw yow saytaane nga dangay dugg ci loo warta dugg kër goo dugg tas ko yàgg ngaa tas këri jàmbur yi danga ma soxoree sama teraanga ji iñaanee ma ko moo tax bëggoo ma am lenn lu baax nit ku am lu baax rek ngeen di bañ moo tax sama teraanga ji nga soxoree ma ko waaye man yàlla ma ko jox mënoo ci dara man lépp lu ma am man maa ko liggéey man sama ñaq moom rekk lay dunde soxlawu ma alali jàmbur soxlawu ma leneen. Baay Sàmba ne ko man daal yow fi mu ne loolu lépp yow yaa ko wax soxlawu ma alalu jàmbur soxlawu ma lii soxlawu ma laa yooyu yëpp man waxuma ko fi mu ne nii yow yaa fi nekk di guddal naan soxlawu ma alalu jàmbur rek soxlawu ma nangam. soxnaam si daal ciy dugg kii nga xam ne moom mooy Adama daan ne ko waaye Baay Sàmba yow lan mooy sa yoon ci sunu kër gi ba nga ciy jéem a dugg doo ci maandu dañ la fee woowoon rek nga ñëw fi lañ la fi woowe woon kay bu jeexee nga maandu ta dem waaye nag di dugg ci mbir moo xam ne yow maîtriser woo ko sa yoon nekku ca wala ngay dugg ci ab famille di leen jaxase maandu daal moom xam naa ne baax na ci ab jullit. Baay Sàmba daal ne ko man daal awma lenn loo xam ne yow moom danaa ko wax ak yow Adama bis boo ma moytuwul nag man dinaa la wax ba sa ndey di sëyi ba nga xam ne man mépp mbir mu mën a doon rek man jaaxaluma te man lépp fi la ma fekk yow nag yaay jigéen ju bon mënoo yiir kenn mënoo aar kenn xajoowoo kenn Majaañ mi su demee ba mel nii ay mbokki deretam yu ko jege sës ci moom nanguwuleen a xajoo di leen beddi naan ay fii mooy saalu buur rek saalu baadoo la xam nga ne bon moo tax su fekkonte ne baax nga wala nga mel na nga war a mel sa kër gii ku ñëw kenn du xàmme naan fii la war a toog wala fële. àdduna day jay na leen su fekkente ne alal ji nga xam ne dalee na dab rek moo tax ngeen tàmbalee fuuy bew goree di lii rek nag moo tax ñu naan baadoo la xamul yeelaa alal dalee na dab moo tax ngeen mel nii ndax nit koo xam ne jàppoon na ne foo terrasse bu baax sax du ko am tey yàlla dénk ko lii mu dëkke ko dootul xam lu ko të waaye nag na nga xam ne képp koo xam ne alal tàggale na la ak say bokk soo jeexalee ci ñoom rek ngay dellu soo feebaree ba mënalatoo sa bopp dara na nga xam ne say bokk dong ñoo lay nangoo taxawu su yooyu amu tamit na ngeen xam ne boo dee dañ la yët say mbokk ñu suul la rek. ni leen wax ji daal li koy guddal ak a gàttal xaaral ma génn seen kër gi ànd ak ñii ñu abal leen Majaañ sa kër a ngi noonu su guddi jotee su fekkee mën ngaa boole néeg yépp tëdd ci nga tëdd fanaan. ñu daldi àndandoo daldi génn ba ci biti ki nga xam ne moom mooy Sàmba ak Awa mi bokk ak Majaañ ndey ak baay ak Maalik ak rakkam ju jigéen ji nga xam ne ay jarbaati Majaañ lañ bi ñu àndee génn ba ci biti Baay Sàmba daldi fay taxaw ak ñoom di waxtaan ak ñoom fekk dem nañ ba sori ci kër gi lool mu xamal leen ne leen lenn day laa leen di xamal fii ngeen xam ko mu leer nañ ma xamal ko leen ko ci seen bopp yi gis ngeen Majaañ mee nit ku ko gën a bon ci àdduna yàlla sàkk ko xaalis jaral na ko lu nekk
jaral na ko mu bàyyi ndeyam ak baayam bàyyi ay bokkam bàyyi lépp te gis ngeen résultat bi mi ngi nii wan na leen ko bi ngeen fi ñëwee. xam nga ne kii bokk ak moom ndey ak baay alal tax mu ànd ak jabaram ak ay ñeneen ñu ne nongu ca kaw fële faale wuñ ko. xam nga ne loolu teguñu ko fenn. man nag bëgg naa leen a jàppale ndax kii nga xam ne moom mooy Awa man xam naa loo xam ne sax xëy na dëgg-dëgg moom xamu ko ci alal ju bari joo xam ne sa alal la yow mii joo waroon a moom waaye lépp Madiagne moo ko détourné def ko ci boppam. waaye it ku naqaree xeexal la de ndax moom du bàyyi benn yoon. Malick daan ne ko man de pare naa ngir xeex ak moom. Baye Samba ne ko Malick Madiagne neexut a xeexal de. mu ne ko man daal pare naa ngir xeex ak moom su jaree sax man ma dee joxe sama bakkan ngir sama yaay jotaat ak xam ci moom mu dund sax man dinaa ko def jaral na ma ko ma joxe sama bakkan dee. lépp lu war a leer mu daal di leer naññi. mu ne ko Baye Samba xoolal dafa metti nga doon góor sa yaay amul dara di sonn di feebar du mën a faju di xiif du am lu mu lekk ngay gis say rakk sa ñépp di am soxla mënoo ko cee fajal kenn. xam nga ne loolu dafa metti ci àdduna te fekk ne dañoo muucu sa deret ña ko muucu toog fële di la boddi ak a xeeb. xam nga ne loolu ñàkk koo xeex deeta noppalu sax da koy daal di tane. bokk na ci li ma gën a metti mooy dem ga ma fa sama yaay yóbbu demloo ma ko fa te man bëgguma fa woon a dem ndax lu mel nii rek laa doon bañ di dem foo xam ne ña nga fay dem nawlawuñ la benn yoon boolewuñ la ci seen dara. man képp koo xam ne xeeb na ma man tamit na nga xam ne xeeb naa la bu yàgg. ak loo mën a am ci àdduna ak am bi nu mën a toll man gisuma loolu ci àdduna. naan ndox banku tëdd sax moo ma gënal xalamal boroomi milliard ngir mu may jox dara. bi loolu amee Baye Samba ne ko yow daal terrain bi yow dinaa mën a waxtaan ak yow ba ni nga xam ne ni ngay def ba jaar fa Madiagne ba li nga bëgg ci moom nga war koo jot nga jot ko. fokk nga am fit lool ngir li nga bëgg nga def ko te man dinaa la ci jàppale. bis sangam nañu daal di daje dinaa la wax ni ngay def. ñu daal di ne waaw kenn ku ci nekk daal di dem. bi loolu jàllee nag ñoom ñu daal di dem ca kër ga. bi ñu demee ba àgg kii di Fatima nga xam ne moom mooy doomu Madiagne ju baax ji lool saa yu nekk moom da leen di nemmiku. moom nag xoolul sama baay nii la toll wala sun famille nii lañ toll wala lii laa am wala dara. moom li ñu am wala lu mën a doon gisu ko. fu mbokkam nekk doonte dafa néewle te amul dara it dalay daldi nemmeeku. ba tax na bi loolu jàllee nag mu daldi yëkkati téléphone am woo bàjjanam. bi ma ko jotee mu daldi jàmmante ak moom daldi ne ko bàjjan ndax àgg nga ci jàmm kon mu daldi ne ko waaw. mu ne ko man dey maa ngi jéggalu ndax man maa leen andi woon ci kër gi keroog kon lépp loo xam ne rek dégg ngeen ko fa wala ñu wax leen ko fa ak lu mën a doon rek man maa tax ñu wax leen ko. bàjjanam ne ko loolu kay du dara yow moom doo dara ndax yow moom doo ci dara ndax lu baax rek ak lu rafet rek moo taxoon ngay def te loola it jàpp nañ ko te gone yi jàpp nañ ko te danañ ko jàpp suñ diggante ak yow. mu ne ko loolu moom dëgg la waaye nag dafa neexul nga woo ay nit ba ñëw ñuy dégg yenn kàddu yi lu ma naqari la lool te loolu moom suma sañoon du am benn yoon ndax man képp koo xam ne rek laal na leen man laal na ma ndax bëgguma kenn ku leen di wax dara wala mu leen di tuutal ak a xeeb. sama ñoom yaay ñii dañoo xamul rek
ak sama papa moo tax waaye suñ xamoon danañ leen jàpp te téye leen seen fukki loxo waaye duñ leen sàggane benn yoon wala ñu leen di bàyyi. ndax gis naa fii ñu bari ñu ñuy dugal ci suñ kër gi fii nii waaye duñ leen wax dëgg dañ leen di jay rek ak ci lu leen neex lan leen di bàyyi te nag ñoom xam naa ne loolu lañ bëgg. moo tax man daal na ngeen xam ne lu mën a xew man samay mbokk ngeen te mënumaa am lenn loo xam ne moo leen sut. bi loolu amee nag kii di xam ne mooy Adama di yaayi Fatima daldi romb ci buntu néeg bi dégg muy wax ak moom mu daldi ndeke dafa taxaw daldi koy diglu. bi mu ko dugloo nag mu dugg ci biir néeg bi daldi ne ko yow daal yaay seytaane rajim dëgg seytaane daal buñ koy wax yow dëgg yow yaa taxoon. dama waxul dara sax waaye yow ba tey yaa ngi woo ñi téléphone ak naan da ngay dégganteeg ñoom ak di waxanteeg ñoom doo bàyyi ñii nga xam ne tekkiwunu dara ay walaakaana lañ mënuñu laa amal dara ci sa àdduna. mu daldi ne ko ay yaay sa wax ji ñaaw na de. mu ne ko waaw léegi dama bëgg a xam yow ñoom suñ la mënee jariñ ci sa àdduna lan lañ lay jariñ te xanaa kay nit soo dee ànd ak moom njariñ a tax ngay ànd ak moom. bala ma bëgg a dee daal Fatima nekk fii naan day def ay mbokk ak ay di baax loog ak a def leneen. ba doolay xaraam yi lan moo ci jar naan dangay topp aka woot yi téléphone aka waxtaan ak ñoom ak di leen neexal. yow ñii tilim nan ñuul nan mel na kenn xamul keroog ban fi ñëwee dañoo sangoo kenn xamul kenn ku ci nekk ci ñoom lan la sol. yow yaa tax sax waaye saal bañ leen dalal keroog sax da leen a ëpp ca mbedd ma wala ca biti lan waroon a dal. ñu ñollaxndiku nag ñu dugal leen ba ci biiri saal ak i néeg ma wax nag tey jii ngay continuer naan dangay wootanteeg ñoom téléphone ñu mel nañu am maanaa lañ. yow kay bu fekkente ne dem nga ba mbir yi toll la foofu te ñu laa may Malick nga dem séyli ko nga dem seen kër googu noonu nga xam ne kenn xamut lu muy nuru nga séyli leen. xam naa ne de bis boo fa demee danga fa jeex goo xam ne lool rek nag lañ war a def. Madiagne loolu la war a def nit ñu noppal fuñ la fekk daal yaa ngay communiquer ka baax loo ko lu nekk nga dugg ci. bi loolu amee nag ñu daldi toog tuuti rakkam jii di Mami Diagne daldi ñëw dugg si ca biir néeg ba fekk leen fa. mu daldi dugg ca wax ja ne ko yaay kay man Fatima moom wax dëgg yàlla man jaaxal na ma. man ñàkk kalaasam gii mu jël temps yi man lool dama jaaxal. man su may àndal damay ànd ak sama nawle waaye doomu baadoo la yi mu jël di xaritoog ñoom. man daal Fatima lii moom dama la ciy jéppi. boole koog di ko kokkali naan ko xam naa ne nag bis buñ la mayoon Malick ba nga dem sëyi fa bu boobaa nag ba céet ga ba ñu rey bëy ba togg ceeb bu weex bi su boobaa nag foofa day daldi toj rekk benn yoon. ñu nekk foofu di ko kokkali di ko reetaan waaye nag bi ñu waxee ba noppi Fatima ne leen waaw lu ngeen wax baax na waaye yaay est-ce que yéen ay nit ngeen ñii ni nu bokkee ak ñun te jegeeñu ngeen leen di beddi. ndax xaalis kenn da koo judduwaale képp koo xam ne danga koo am rekk dangaa judd ci àdduna mu dab la nga am ko teyit mbir moo xam ne dangay dee di ko fi bàyyi la. lan moo tax nit ñi bëgg koo jox valeur boo xam ne képp ku ko am rekk waratoo nawloo nit ñi force nit ñi dañoo war a topp ci sa ginnaaw di daw. loo wax nit ñi dañ ko war a def yow yaa war di xool ñi ngay àndal ak ñi ngay bàyyi waaye ñépp ñoo war a forcer di ànd ak yow. wala yow sax nga jàpp ne sa mbokk yu ñàkk yi yow danga leen a war a xeeb waroo ànd ak ñoom. ndax nit mën naa am ba kawe ay mbokkam
kum neex sax mën ngaa kawe ci seen kaw waaye mënoo leen a génn benn yoon kon kay jarul xeebaate wala jarul lenn te man mii nag fii ma dëgg sama tànk kenn mënuma fee jële ci yéen ñii nii su fekkee nag yéen melokaan woowu ngeen bëgg a taamu ay ca nan dem àdduna mi ngi ci sunu kanam daldi ne leen pare naa ci wax ji man nag duma fi nekk di wax ba mar bi loolu jàllee nag ki nga xam ne mooy Malik daldi ñëw fekk yaayam mu toog mu daldi yëkkati xaalis jox ko yaay ji ne ko lii ngir lan la mu ne ko téye ko nga def ko ci kër gi mu daldi ne ko téye nga koo téye yow rek mu ne ko déedéet man kay awma lenn loo xam ne lu may téye la lépp lu ñëw rek dinaa la ko jox nga def ko ci kër gi ndaxte yow danga sonn lool saa yu nekk yaa ngi fajaru nekk ci di jaay ak lu nekk nga dugg ca te daa metti lool léeg-léeg day naaj lool sax duñ am dara lu nu taal man miit gis nga ne xam nga ne tooguma lu nekk maa nga ca waaye yàlla dogalagut sama yoon leer benn yoon kon lépp lu ñëw rek amut luñ fiy denc naa la ko jox nga téye ko saa yu yàlla waree soppi sunu yoon xëy na dina ko soppi waaye nañ xam ne yàlla baax na fiñ toogee noonu di waxtaan rek xelam dem. leen rek lañ lay ñaan nga abonné wu sem vidéo bi daal di commentaire ndax vidéo bi mën a tasaaroo fépp. toogee noonu di waxtaan rek xelam dem ci la ko kii di Baay Sàmba waxoon ne ko bis sàngam nañu daje ma daal di lay wax fan la Madiagne denc këyit yi nga xam ne moom bu ko jëlee ba teg ci bëtam ba topp ko dina xam firnde yu wóor yim ko doon wax ne dafa lekk alali yaayam tax firnde jooju mi ngi ci biir kër Madiagne mu daldi denc ci benn kees boo xam ne bu yàgg la ba mu denc ci biir kër gi bu ñëwee dina ko wax fan la nekk te dina wax nan lay def ba mën a jot ci kees googu waaye nag bi xelam demee ci loolu mu daldi fàttaliku ne bis bi tey la mu daldi cay dem bi mu demee mu daldi waxtaan ak moom wax ko ne ko bu heure sàngam jotee nga xam ne day fekk bu boobaa timis gi daldi xaw a jot day fekk boobaa timis gi daldi weesu ba mu tàmbalee lëndëm heure sàngam boo demee boo duggee ci kër gi daat koy tegtal lépp ni ngay daldi def ba mën a daldi jot ci kees googu nga génn soo ko jëlee ba jël kayit yi dinaa la wax ni ngay def ba ngeen mën a jotaat sa àq yaay jooju noonu Malik nag daldi ànd ak moom ci loolu ngir def noonu ngir mën a daldi topp loolu ba tax na heure bi mu ko waxoon jot na kii di Malik daldi dem bi mu demee def na ay pexe ba dugg ci biir kër gi bis boobu day fekk Madiagne balaa ñëw léeg-léeg day xaw a daldi guddee lool Malik dugg na ci biir kër gi bi mu duggee ci biir kër gi ci façon boo xam ne bu yéeme la mu daldi fexe ba dugg dem ci néeg bi nga xam ne mooy néeg Madiagne ni nga xam ne na la ko Baay Sàmba waxe woon mu daldi dem fam ko waxoon mu jël kees googu noonu daldi génn ak moom waaye bi mu demee ba génn ba ci biti rek Mami Diagne daldi koy gis bi mu ko gisee sax xàmmewu ko bu baax ndax ni mu def mu daldi ne yaay am na ku dugg ci biir kër gi ba dugg sama néeg papa daldi génn ak benn kees bi mu ko waxee rek Malik daldi yokk jéego yi Adama daldi daw génn daldi ne kër gi kay comme léegi ku nekk fi ñëw lu ne mën na fee xew daldi yuuxu woote bi mu wootee nag
ñaari doomam yu góor yi nga xam ne ñoo doon doomi Madiañ fekk ñi ngi woon ci kaw ñu daw daldi wàcc si. bi nu wàccee fekk Malick daldi génn ci biir kër gi ñoom tamit ñu daldi génn. Malick di daw ci mbedd mi daldi téye kees gi ñoom tamit ñu daldi daw ay xel daldi koy topp ngir mën a jotaat kees googu nga xam ne seen papa kees gum dencoon la fu xóot ñu bari daawuñu fa am accès sax. waaye Malick mi ngi yor kees gi di daw ki nga xam ne mooy ñaari doom yi ñi ngi topp ci ginnaaw ñoom tamit di ko dàq ngir mën a jotaat ci kees gi. mu doon mbir mu doy waar moo xam ne tàmbali naa xew kër Madiañ. di la wax nga xaar ñu ci ñetteelu épisode bi ngir nga xam fan la Malick ak doomi Madiañ yi mujj.